أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضى الله الخالد عن جميع المؤمنين. بوكو يتدي ني توب نيغي لين دي نويو دي لين زياره دي لين بالو حق دي لين بال اق دي نيان سونو بروم بولا نيو جيغل سونو بكار سين بوكو سي احمد تيجان جوب فتبارك الله نيو نييو ناك سي سونو درس سي الفيه بن مالك نيغي وون سي بونتو المعرب والمبني اندي وون نان سي لاسون بي باسي lan moy i'rab ci lugha ak ci istilah nahwi waye lan moy mabni fatabarakallah ak lan motax yenn asma yi ñu len di bayyi nonu te moy nuru guñu nuru haraf waxon nañ len façon nuru yépp te nak ñu ñew ci asma yi nga xamne dañ len di i'rab señ bi wax ne wa mu'rabul asma'i ma khat salima من شبه الحرف كأرض وسماء نانا ومعرب الأسماء يني إعراب تي اسمو يي بيب اسمو بنيو إعراب ما موي اسمو بو خمنا قد سليم متشنا ألف جي ألف إطلاع رجلا قد سليم متشنا من شبه الحرف تي نورك حرف bepp tour nak bo xamné ñewuna te nuro wut ak xaraf dañ koy i'rab bepp ismu bo xamné nuro wut ak harfu dañ koy i'rab ngana jaa rajulun wa ra'aytu rajulan wa marartu bi rajulin ngana muhammadun rasulullah bima nuzila ala muhammadin أشهد أن محمدا رسول الله ياب دنيان دي عرب أسماء ياب ييغا خامني نورو ونيو حرف تي دارا تي موي دنج لينا تير تي نيات حرف جيم كو واي يتام نورو ونيو كو تي معنى نورو ونيو كو تي نيابة عن الفعل بلا تأثر كوم نيو كو واخو نورو ونيو كو تي دارا أسماء يوي ياب دانك مو كومبوسي لا كو عرب dañ leen di i'rab mu indi ci ñaari misal mu ne ka ardin wa suma ka ardin kom ard bi fir suuf dañ koy i'rab nga ne sirtu ala al ard sirtu ala ard wa ra'aytu ardan ik non ak ardullahi wasi'atun kom ni ko al qur'an waxe so ci dugile inna ngena inna ardallahi wasi'atu inna arda inna ardallahi wasi'atu bo ci dugul inna ngena ardu lahi wasi'atu ak jalastu ala al ardi jalastu ala al ardi nga mas ko suuf inna arda nga mas ko faratu ardu lahi nga mas ko lonku wasi'atu kon gis nga day soppiku yu mel ne moom yépp nga xam ne nuru wuñu ak xaraf day soppiku dañ koy arab leer na ñu ne waaw lu tax muy indi ka ardin wa suma suma loxo la ci ismu ismu bi firi tur ismu bi firi tur fukki loxo moo ci nekk fukki waxin moo ci nekk imam usmani way na ko نينا لغات الاسم قد حواها الحفر في بيت شعر وهو هذا الشعر اسم وحذف همسة والخصر
مثلثات معصومات عشر. امام عثماني نانا لغات الاسم مانام لانغ يي ام تي باتو اسم وخيني خط حواها لقن لين الحصر تكبي دا لين تك تي واي في بيت الشعر تي بيت الشعر بي دا نكو تي واي فك لا وهو هذا الشعر موي وي وي مي بغا واي مي بيت بي اسم بي تي نك موي اسم الف غي نا دغر اسم او تور وحذف همسه اك بونو اسف همسه غي نانا سيمون والخسر اك بو خامن دنجكو ديف مقصوره نانا سما وايي بن بو تي نيك نك مثلثات لا بن بو تي نيك نيتي واخين لام لول موي لان موي اسم مانغا واخ اسم ماس الف غي سوف مانغا واخ اسم ماس الف غي فراتون مانغا واخ اسم ماس الف غي لونك ييب تور لي فري بو حسفه همستين غا داف نيت بو حسفه همسه غي غا داف كو نيت واخين ناني سيمون او تور سامون او تور سومون بو خسرو تاميت تا موي غا خسرو كو تا موي سوما موم تام غا داف نيتي ماسكا ناني سوما سيما سما يي موتاخ مو اندي ييب بنابن مثلثات لين اسم اك حذف همزه غي اك خسر بي واي مثلثات نانا غنا كو لولو جوم نيانت لدي مون واي معصوماتين سوماتين كوكو موم نون رك لي مل موكو فوكل مون عشرون فوك لاج معصوماتين عشر لغي نك ابن مالك موم بينو خسرو تماس سين غي لونكو موم لا اندي موي سوما lutax mo indiko dafa la bëgg wax né asma yi ñaari xaj lañ ismu bo xamné dañ koy i'rab i'rab bo xamné da ci feñ leer ci nañ masque gi da ci leer nañ ak bo xamné masque gi du leer dañ ko ci taqdir dañ ko ci natalé lolu moy lan moy bo né jaa dikna muhammadun ñaari masque lonk yi da ci leer nañ ngana raaytu gisna muhammadan ñaari maska fatari da ci leer nañ ngane marartu bi muhammadin ñaari maska sufi da ci leer nañ waye bo ne jaa aisa maska longa leeru ca wa raaytu aisa maska yeb gal leeru ca wa marartu bi aisa maska kasratun gi leeru ci dañ ko takdir lolo nak mom mo tax mu indi ñaari tour yi mu nek ardin wa suma mom ku yew la parce que nahwu yep qawaid nahwi yep neena da ko def ci jinni way kon techniquement ni rek la ko meuna defé sinon do epp jinni way bu fi nekkon nan dafa am ismu bo xana bi sahih la alamatul i'rab day leer ak ismu bo xana bi khairu sahih la mu'tal la alamatul i'rab mukhaddar la day yag koku boko wayon fi day gudd waye dalay indil ñaari bar rek ne la ka ardin wa suma ismu bo xam dafa melna ard te moy sahihul akhir ak ismu bo xam dafa melna suma te moy mu'tallul akhir yomna te gatna bu ko defa bi nga xamne sahihul akhir i'rabam lay feñ bi nga xamne mu'tallul akhir i'rabam muqaddar la bo ne jaa isa jaa fi'lu madin wa isa fa'ilun marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatul muqaddaratu ngena tala rek fayn de waye bo ne jaa muhammadun jaa fi'lu madin muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu rafi ad-dammatu zahiratu lay fayn ma dama nek ardin wa suma bu ko defé kon mu ñew ci fi'la kon parana ci asma yi nga xamne dañu di arab dana ci ñew nak ci benen façon bu gëna leer waye dal neena asma yi nga xamne dañ leen di arab ci teunk moy bepp ismu bo xamne mucc nga ci nuro ak harf ma khat salima min shabahi al harf waye nak ñaari façon lay doon bo xamne sayhul akhir la ak bo xamne mu'talul akhir ka ardin wa suma mune wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya
وأعرب مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفط وفعل أمر ومضي بنيا وأعرب مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفط وفعل أمر فعل أمر لكن يونا كي أفعالي أفعالي يب دن يندي بنار بمدس بن فعل مضارع فعل مضارع سا بنالم دي فك مو أم أي كونديسيون دنا كي نيو manam i'rabam day fekk mo am ay condition waye fi'l yeb dañ len di binal mune wa fi'lu amrin fi'lu amra wa mudiyin ak fi'lu mad ko waxe nonu mudi lu wey lu ñu weyel manam lu ko tege non ndax way wi moy fi'lu mad buniya ñom dañ len di binal ñom ñaar alif gogo alif isnaini la buniya binal binal lef na len fi'lu amr dañ koy binal ala sahih ma ikhtilaf al ulama amna ñu ne kenn duko binal dañ koy arab waye li upp solo te moy nahwul basit yoni ñom wax nañ ne dañ ko binal non rek lañ ko bayyi fi'lu amr yeb mabni la waye yubna ala ma yujsamu bihi mudari'u lañuy jassame mudari' non lañ koy fofu lañ koy teur fofu lañ koy bayyi fi'lu madin ñepp xamnañ ne mom dañ koy binal amul wérante la khilafa fi fi'lu mad dañ koy bayyi nonu waye mom bayyam nonu dafa am ñetti halat dafa am ñetti situation bi ci ñeek moy mën nañ ko bayyi nonu ci masque yeb kay bayyi ci masque yeb ci ñetti façon té moy su nekké mom kessé dañ koy bayyi non am tak dara baat bi def na cunduk dañ koy bayyi non ci masque yat kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli walamma jaa Isa bil bayyinat jaa qala Allah inni ma'akum la in aqamtum as-salat qala dañ koy bayyi non bu am tak dara waye bu ci alifus nayni jokke tamit dañ koy bayyi ci fatati comme khala la taqafa innani ma'akuma asma'u wa ara khala paratu nañ ko bayyi wala alifu fa'ilu mabni parce que ben harf la dafa nuru harf ci wada'iyyan mo tax dañ koy bayyi non khala wax nañ ñom ñaar la taqafa bu len ragal yeen ñaar kon dañ ko bayyi nonu ci bu ci alifus nayni joko waye tam nonu lañ koy bayyi bu ci ta'u ta'nis joko comme katabat ak khalat niswatun fil madinati alaf ak falamma ja'at qila hakaza arshuki kon fi'lu mad dañ koy bayyi nonu ci fatha ci ñetti xal yoyu te moy bu nekké mom kessé kataba bu fekkente ne alifus nayni da cey jokk khala bu fekkete ne ta ut anis da cey jokk jaat ak khalat miswatul sudul lolu dañ koy bayyi ci lonk su fekkente ne wawul jamaa mo ci jokk comme khalu tallahi la akidan asmaakum khalu ya waylana man ba'athana min marqadina khalu mamnun ala dam ndax li tisali bi wawil jamaati wa fa'il khalu ja o saja do yep mabni ala dam li tisali bi wawil jamaa koku ben hala bobu kessala dañ koy bayyi ci masque nek bu ci الضمائر ار الضمائر ضمائر ضمائر نكو تودي موي ضمير ييغا خامني توجور داي نييو فايل موي ضمائر رفع كوم سا غاني جي تو جي تا جي تي
ji tumo ji tum ji tunna yu mel non koku tusu dañ ko baye sukun khul tum ji tum sirtum kuntum qul in kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni tusur suci bama'ir yoyu donu joko dañ koy baye non ci sukun kon fi'lu mad ñepp d'accord nañ ci ne mabni la waye mabni la ci ñetti façon te moy fatha damma sukun fatha su ci ñetti façon la te moy su fekke mom dong la su ci alifu nayni topé wala ta'u tanis damma ci ben façon kessala te moy su ci wawul jamaa duggé waye sukun mom tamit su ci damairu rafi joko ci lañ koy bayyi non fatabarakallah ko defé kon pour moy baña guddou inshallah yemale fofu la son bi wassalamu alaykum wa rahmatullah.